hello guys asalaamaaleykum so guys léegi laa doon def vidéo bot yi ma doon wax si vidéo bi loolu laa leen bëgg a tënkal fii si vidéo bu ndaw bi li ma doon wax si live bi so guys mbaa defu leen dara naka dimanche bi njaayeen yi mbaa nekku leen di lekk-lekk gi yëpp baal leen ma de baal leen ma suma wàll danaa ko lekk léegi laa soog a break suma fast bi intermittent fasting bu ma dee def pour wàññi yaram slash fan bu gudd ak wér gu yaram ya ñu bëri xam nañ ko su ngeen ko xamul ngeen waxal ma naa si def vidéo ma explain boo démb vidéo bu ma def di lekk papakaya démb maa leen doon waxal du intermittent fasting mooy soo xëyee doo lekk ba ay benn waxtu wala ñaari waxtu wala midi you know boot soo lekkee nga lekk lu baax si yaram and then nga reer teel a reer bi mooy xañ bi you know boot su ngeen bëggee ma explain ko moo ngeen waxal ma boot yeah dafa baax si wàññi yaram ak sa yaram bi dafay gën a leer te rafet you know and stuff like this dafa baax si wér gu yaram tam lool boo yee nañ commencé vidéo bi guys so vidéo bi guys lu ma doon wax main topic bi maa ngi ko doon bées si sooti ak kii wasi ko Cheikh Cissé so guys Cheikh Cissé naa fekkam gi ak nu mu bañee jigéen te bokk ci góori askan bi nga xam ne seen feebar bi laay xeex ci la bokk moom la leeral si vidéo bi sorry su ma tuñi su woowee dama mun a wax bu baax you see lu tax may la loolu la leeral mooy moom fa am vidéo mu defoon moo góor gi am ay fan si gannaaw ay weer si gannaaw sonte laa di si yàggut bu baax defoon naa si réaction balaa ma doon dem Gambie noonu you know ay weer si gannaaw mu wax ne jigéen joo xam ne fay sëy yow boo sonnee ci sëy bi sa jëkkër di njaaloo di def lu bon maanaam boo jotee sa jëkkër mooy ne nga sonn rek bi ko góor gu baax ngay jotee moom yenn jotee ba doo bëgg a tëdd ak moom you know sëy bu baax normally duy xam yenn problème yooyu noonu bot moom daf doon wax pour góor ñi nga xam ne fa ñuy sonnal jigéen te sëy yu bon yi may xeex daal daf doon wax di promote loolu noonu mu ne jigéen joo xam ne yaa ngi sëy sa jëkkër bu ngeen jotee ay doon keelu ngeen mënti jotee dosin maata bu guddee yow na nga sol lu xonq lu rafet nga taxal cuuraay def ay fer def lu sexy nga dal di jël góor gi nangam taan ko def nangam andeen di ngeen juboo anda set léegi mooy ne jigéen ji moom duut nit jëkkatam bu dee fay njaaloo wala fay def lu bon you know loo xam ne loolu tax jigéen ji mënut a xàpp ci sëy bi na jigéen ji continuer rek moom mel ni moom duut nit rek di continuer tëdd ak jëkkër ji rek mel ni ko dof because moom pour loolu rek la you know moom duut nit kenn du faale fii li nam jarul nga di ko respect di def sa bopp nit ba ngeen mën a xam sëy bu dëggu déedéet moom fa war a continuer rek mel ni dof rek loo def baax na mu continuer di nangamtaan rek léegi gannaaw bu mu waxee loolu ba pare mu ñëw wax si vidéo bii ne moom dafa bugg jigéen ñi surtout jigéen joo xam ne duut ndaw moom jigéen ji doon ndaw moom buggul ko ndax fa koy yërëm buggul koo làmbatu moom mi doon wax de mel ni mooy ennemi jigéen léegi moom mooy wax comme ni muy waxee si vidéo bi seetlu ni muy waxee moom ak góor ñi mel ni moom bu ñëw di def vidéo sax seetlu ni ñuy waxee danga gis lu ma la wax ne góori askan bi ak góor àdduna bi yëpp surtout góori askan bi 2% rek ñooy góor ñi mën a loof jigéen dëgg yërëm ko te yelloo jigéen dëgg léegi mu ñëw mu ne jigéen joo xam ne duwut ndaw moom loolu la bugg jigéen ji doon ndaw bugg ko moom jigéen joo xam ne duhul ndaw su fekkee fañ ko làmbatu yàq ndawam li comme moom ni mu def ak liñ ko def ak lim def ay gune Gàmbi su fekkee ne noonu la das fine jigéen ji su fekkee tam moom moo yàq boppam das fine waaye moom jigéen ji duhul ndaw loolu la bugg parce que moom jigéen ji da ndaw fa koy yërëm ba du ko mën a nangam comme ni ma ko waxee te su fekkee ne xam na yërmaade si jigéen ba jigéen ji da ndaw moom fa koy yërëm ba du ko mën a nangam nu ko noon du wax ne jigéen ñi su fekkee seen jëkkër ji bon nañ sax def lu bon sax jigéen ji ne continuer di nangam jëkkër ji rek maanaam su jëkkër ji defee lu bon fa ko war a reward mooy maanaam tey ngaa def dara te ma lay jox dara ma lay jox lu baax lii bi ko def nga dara lii nii di ko reward lu baax léegi lu baax li mu koy reward di ko nangam yu neex yooyu jox bi ko jëkkër ji mu ngi def lu bon bañ jotee mooy ne yaa ngi koy promote pour mu gën a def lu bon loolu xam nga loolu xandut ak ku bugg nit bugg la yow comme nu mu ko waxee dafa bugg jigéen te yërëm ko moo tax buggul xale di wax loolu pour xale yi ñetti pepe xale yi ñu dese si askan bi ñu yàq seen bopp xale bu fi yàq sa bopp ngir seex mu feebar mi danga ko réccu téye leen seen bopp gis ngeen bu Sadio Mané xamee jabar fii askan bi nuñ leen def nekk di xas nit ñi nga xam ne nekkuñ xale wala tooguñ seen boori ndey askan bi ba tey ñoom ñu bëri dañ bugg jigéen bu nekk xale even though ñoom ñu bëri buñ la takkee nga nekk xale duñ la respect ba tey because ñoom ñu bëri dañ feebar xale or not xamuñ valeur jigéen xamuñ respect am xale or not ba tey dañ bugg xale bot yow doo toog téye sa xale pour ñoom nga koy téye pour yow bul nekk di naan garab di tëdd ak nit naan garab gi baaxul si yow nit ngay tëddoo yelloowul la surtout bu la takkut ba pare bul nekk di biir wala ngay tëdd ak nit ku la takkut in general na jigéeni askan bi xam ne surtout ndaw yi nañ téye seen ndaw soo déggee waxi kii ji muy wax naan bugguma jigéen bu nekk xale fay wax loolu fa bugg jeeg ji wala jànq jeeg ji ñëpp dem nekk ak moom mu di leen lacc-laccee di leen laj-lajee lu ko neex def fa bugg ay jigéen wër ko jigéen jox xam ne la fa bugg xale Gàmbi fa takkoon benn xale bu ndaw xale ba moo ko buggut mu di ko fayal école lu ne mu di ko def fa dem ba fekk ko ca école ba gis ko fa ne ko jox ma sa numéro nekk ak moom
mu dem ba takk xale ba def fa xaalis bu bëri xale ba ñu war ko jébal xale ba bañ ne du tëdd ak moom mu yóbbu ko koot di ko fayee ko xaalis ba Gambien yëpp yëg nañ ko si xibaar yi la nekkoon man sax waxoon naa si current affaire la woon mooy jos balaa mu doon ñëw Sénégal di féem Sénégal balaa ko nit ñi doon xam Sénégal nii loolu moo xewoon ci moom mi xale bu ndaw la takkoon fay fen mu la gën a bëgg xale su dul loolu sax yéen ngeen di téye seen ndaw because góor ñu bëri buñ jëlee seen ndaw wala ngeen yàq seen ndaw ci beneen fànn rek jaru ko te ndaw gi nga koy téye because surtout bu dee ngay tëdd ak nit di yàq sa ndaw mën naa xam nit ki wàlla la feebar wala mën naa xam nga jëlee si biir wala ngay naan garab pour bul biir te garab yi fa lay indil feebar soo bu ko def téyel sa ndaw toog xaar ba xam jëkkët incha allah te nga ñaan te nga focus xool ban góor ngay dugg incha allah yàlla na la indil góor gu baax téye leen seen ndaw su ngeen xamul jëkkët tamit bu leen tëdd kenn su ngeen xamul jabar bu leen tëdd kenn téye leen seen bopp ndax su ngeen xamee jabar ngeen mën a miin loolu noonu ba pare tax ngeen mucc ci ay feebar ay yàq xaalis ay yeneen ak yeneen na ñëpp téye seen bopp ko xamul jabar wala jëkkër ku ne askan bi ku leen jàngalul leen buggut leen loolu moo waral feebar beeg sëy yu bon yeeg yu bon yëpp nit ñi ku nekk ñu tëddat moo ko waral te loolu ay condemné de soo loolu laa bëgg a wax si mbiri seex mi ji koy xajam ji muy promote ak liggéeyam bu bon bi muy promote ba tey loolu laa ñëw bëgg koo leeral te ngeen xam seex li tax ma di ko xeex xat yi yëpp di ko wax dëgg mu mer ñuy wax mu naan ma ba nga duxee gune nga xam jëkkër moo tax nga dof fañ la tëddowoon ba pare ñoo di wax ne ustaasam fa ko tëddowoon ba mu duxee gune gis nga nu mu bonee de moom xam na ne fañ ko tëddowoon ba pare muy xas keneen kuñ tëddoo ba nga duxee gune jox bi ko mu ngi def ji koy xajam jeeg waxi xajam ji macc banaana si vidéo ko def yi fi xaj te boo waxee muy xay fii ku fi def manière xaj bu baaxul ci askan bi ñu dañuy wax soo boo nga mer yaa ko yëg andeen beneen bi loo bëgg a wax mooy Maam Njaay Savon mi nga xam ne démb fa doon def vidéo di wax ne moom lu ñu wax Amina Poté baaxul man lu ñu wax Amina Poté gisuma ko waaye loolu baaxul waruñ ko wax fa sëy nañ ko ñaanal sëyam bi xam jàmm te man sëy yu xam jàmm ak jeeg gi sëy ba tas nit ñi di leen xas di leen tuutil wala gars yi suñu duñ leen may jàmm pour ñu xamaat jëkkër ju baax wala duñ leen apprécier loolu ma koy xeex kon nag askan di waruñoo def loolu waaye moom si foofu du mën a wax ne nit ñi def loolu waruñoo def loolu ba pare mu ëlbatiku ne mu xalaat moom lu muy def si vidéo mi ak lu muy wax si vidéo mi mu ne moom fay def loolu noonu ak a wax loolu noonu because moom fay def showbiz pour jaay te man mii tey wala keneen ak keneen kuy jaay su fekkoon ne saa wu ñëwee pour jaay fa ñu nekk di ko gaaru xale di ko xas ak di ko wax naan ko man suma jëkkër du criminal wala ngaa fañ la biiral takkuñ la wala jos yeneen yu bon yi wax si vidéo nit ñi nit ñi di ko wax lu mel noonu ak moo su nit ñi waxee ñu ne ma koy def pour nit ñi ñëw ma jënd pour ñu jënd suma njaay mi ndax loolu noonu su ko askan doon def loolu dana baax ndax loolu su ko nit ñi doon def ni askan bi dana baax si jos bugg a jaay su fekkee ngaa gëm sa bopp bi ngay xoote mu ngi si yow jaayal si jàmm comme ni nit ñi defee waaye wax nga ko si vidéo bi nga ne boo jaayee si jàmm nit ñi duñ ñëw kon léegi yaa ngi xoo jaaykat yëpp ak nit ñi bëgg a dugg si jaay yëpp ne leen suñuy jaay fañ war a jaay bu bon bu tilim di tuumaal nit ñi wax nga ko nga ne ngay fen ngay tuumaal ngay sos booy tuumaal booy sos ak booy wax dëgg yëpp ngaa bëgg nit ñi ñëw di weer nit ñi aka di leen sosal aka di weer seen secret yu ñu xam ak yu ñu dégg yu ne ak comme ni nga ko waxee di fen di sos di yàq deri nit jos pour nga jaay loolu jaay jaru ko yow doo mën a wax ne li ngay def noonu soo bis la das fine yow yaa gën àdduna si waaye ñeneen nit ñi yàq Amina wala yàq leen nit ñi ñooñ noonu ñoo bon bon xànduma si nit ñi tëb rek lonk nit di ko yàq di ko sosal si ngelaw jos bi ko borom sëy na wala dara xànduma si loolu bot lu nga wax ni tam xànduma si ay condemn nit yow sa bopp mën a gën ñooñ yow sa bopp sa njaay mi is very bad te nga ko war a wecci gëm sa bopp di jaay si jàmm bul nekk di jaay jos pour ngay yàq nit ñi pour nit ñi jënd loolu gëma di sa bopp la te xaalis boobu noonu du xaalis bu lew te li ngay jaay nit ñi lu si bëri sax baaxul surtout xeesal bi ngay jaay nit ñi moom dëgg mooy the number one thing loo xam ne baaxul si li ngay jaay yeneen yi ngay jaay I don't care nobody is jaay kenn neew di jaay lu perfect boo xeesal bi moom ku koy jaay ku ne ku manti do ku ne waroo koo jaay te ngay xas sa bopp te ngay xas askan bi yëpp te condemn naa jaaykati xeesal yëpp surtout yow ni ngay jaayee ñëw di wax ne ngay jaay di xas nit ñi just pour nit ñi ñëw pour nga jaay rek waaye yow bonoo yaa gën a bonta soxot te bugg xalal ju bonta soxot te nekk naa fekk bu féeg moo tax ngay tuddee sa xas nit ñi jaay jaay andeel sooti jàmmi mi na mooy naa fekk bi nga xam ne moom fay xuloog man si internet bi te lu mu joteeg man mooy fay promote xarafal jigéen loolu la joteeg man ay weer si gannaaw sooti jàmme mu ne man lu tax ma sëy ak paa tubaab ma sëy ak mu indi ma fii ay xat si gannaaw man soo waru moon a def loolu bugguma woon paa bi te man maa bon moo taxoon ma nangu loolu noonu di ma xasee loolu gannaaw bu ma xasee ne man maa nekk xale te jógee ci famille bu ñàkk xaw ma dara ba pare mu ne fa may xas ne lu tax ma sëy ak paa tubaab pour ñëw fii maasam yi nga xam ne ñoo lay xas boo xasee boo nekk bay xamul dara ñu di la tuutil ba tax ngay dugg ci géej gi wala ngay def loo watare pour ñëw bitim réew ba pare ñu ne dañ la xas again after that so di seem naa fekk boobu noonu mu ne waru mën a def loolu paa bi maa bon maa waroon a jël paa bi di ko karité di ko raay toog ak moom mu ne moom Aïssa Faty mi nga xam ne moo jël ay milliards si Hablay Thiam lekk ko si moom te Hablay Thiam di doomi Gambie Sénégal comme man mu lekk ay milliards am te war na sëy ak moom te Hablay Thiam xamut xat yi paay tubaab bi xamoon Aïssa Faty moo mag man xat yi ma xamoon time moo paa bi di takk mu ne Aïssa Faty milliards yi mu lekk si Hablay Thiam loolu baax na Hablay Thiam moo bon loolu baax na ba pare na muy campagnal Aïssa Faty ay xat
ne loolu baax na si milliards yi mu jël noonu di promote gune jigéen yi jël ay milliards si góor ñi te duñ sëy ak ñoom ba pare mu ne man maa bon naa feqi xaj yi nga xam ne ñoo ne ci askan bi ak ñeneen ñi def vidéo di ànd ak naa feqi yi wala just naa feqi seen vidéo yi loolu laa dee break down moo tax nit ñi bañ ma guys but incha allah ma continuer sama liggéey bi rek